auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di rafetlu ànd beeg ñun Ahibahil Khadim TV ñu ngi ak yéen fii ci Touba Darou Minane Taïf ci tooli Serigne Moustapha Mbacké Mohamed yi nga xam ne fii la ñu woote woon am mbàcc jëri ab tànn ak roñ ngooñ meeg gerte gi comme ni nga xam si ne noonu lañ ko baaxoo di waxee loolu nag mu doon liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Moustapha Mbacké Mohamed daf ko tegoon ci loxool ñi nga xam ne moom mooy seex si ñu leen wooye am naaw suyoox di seex si ci njiital Baye Serigne Ndiaye Guèye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndaloon liggéey bi nag ñu woote woon ko départ bi ni ñu ko waxe woon alxames lañ ko jàppoon le 28 octobre muy démb noonu lañ ko amalee macha allah ñëpp mën nañ ne français woon nañ démb ci guddi ba tey ji ci àjjuma bi ñu xëyee le 29 octobre ñu sóobu nag ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ci anam yu am solo lool ginnaaw bi nga xam si ne nii fi lañ ci fekk si woon waa ahlu rijal ñi nga xam ne ñoo ànd ak Baye Rijal gëm Bamba ci njiital Serigne Cheikh Fatim Seck ak Serigne Sam ak mboolem jëwrinam yi ñoom nag jiitu si woon nañ fi aljuma bële jàll mu ni mel ni ñoom it liggéey nañ fi liggéey bu am solo ndax laataa ñuy ñëw démb fekk nañ lépp loo xam ne moo aju woon ci wàllum naaf yëpp ñu naaf ko ba tàmbali woon sax bàcc ay naaf yu bëree macha allah ba nga xam ne liggéey bi daal wax dëgg yàlla doxal nañ ko bu baax a baax tey nag ci àjjuma ji bi ñu xëyee mbokk yi daal di wéer rek li nga xam ne moom mooy liggéey bi ginnaaw sax bi ñu nemmeekoo ne démb ci alxames bi gont mu am solo waaye tey dañoo xëy rek daal di sóobu ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu ngi noonu continuer di bàcc naaf yi incha allah noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen kon seen groupe communication Ahibahil Khadim ni mu ko baaxoo àndee ak yéen incha allah fas yéene ànd ak yéen ci activité tool bi incha allah file ak ba ñuy roñ gooñ ba yóbbu ko ca barab ba nga xam si ne fa la ko sëriñ ba taamu ñu yóbbu ko fa muy ca Darou Minane Taïf incha allahu rabbi kon ngeen topp ñu ci li nga xam ne moom mooy interview yi ngeen topp ñu ci kàddu yu soññee yi nga xam ne moom la jëwriñ ni baaxoo soññee ci tool yu mel nii kon incha allahu rabbi ñu jox leen dig daje rek ca kanam ak jàmm ci lépp loo xam ne mooy activité tool bi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dellu siwaat nañ nuyu leen ziyaarati leen bu baax a baax rafetloo te ànd beeg ñun ba tey ñi ngi ak yéen ci Darou Minane Taïf ci tool yi waaye koo na xam na ne laataa loolu amoon na xitma bu am solo boo xam ne moo fi amoon muy naaf te loolu lépp bokkoon ci liggéey bi waaye ni ñu tënke woon liggéey bi démb lañ fi fanaan si woon ci alxames ji le 28 octobre 2024 ba tey ci àjjuma ji bi ñu xëyee daal di wéyal liggéey bi laataa ñuy ñëw nag fekkoon nañ fi ni ñu ko waxoon ci ouverture bi waa ahlu rijal Serigne Cheikh Fatim Seck Serigne Sam ànd ak mbooleem njaboot gi ak taalibe yi jiitu si woon fii depuis àjjuma bële jàll ñu taxaw ak jëwriñ Serigne Sam Seck Rijal moom lañ koy jox rek mu résumé ñu ñoom bi ñu fi jiitu see naka lañ fekkee woon tool yi waaye laataa ñi ñëw fan lañ yóbbu liggéey bi Serigne Sam Seck. même laa ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Ahibahil Khadim TV yëpp di siyaare waa Darou Khoudoss gépp di jiital sang bi Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed di ko ñaan suñu borom doolee guddal fanam yokk ko wér mu yàgg noo liggéeyloo ñu yàgg koo liggéeyal di ñaan Cheikh Rijal Seck gëm Bamba ni xalifa maam Cheikh Rijal suñu borom wéral ko ba mu dellu si maam àggale yéeneem ci liggéey bi sëñ Ablaye ni nga ko laajee rek noonu la demee bi nga xamee ne jot nañ digal ci sang bi ne dañoo war a ñëw fii fekkoon na nag ñuy jatu di ko diglu bi nga xamee ne nag ndigali toq na ci nopp sëñ Rijal gëm Bamba ci la ma daal di woo ne ma ginnaaw ñun kat loolu rek lañ doon wër daal di dem nga dem wëri tool yi bi ma wooyee Moussa Dieng général ci la ma boole ak Ibrahima Lo fekk mu génn ma ànd ak Ibrahima comme ni fekkee tool yi rek ma ànd ak Ibrahima Lo ñu wër tool yi yëpp penku ak soow ba xam dayoo bi ni mu toll fii tool yi laa taxaw woo ko ne quoi xam naa léegi dayoo bi ni mu toll mu ne ma kon wooteel réunion daar te ngeen daal di dem ngeen ma daal di wootee réunion daar rek ñu daal di fay jóge daal di dikk bi nu dikkee tamit ñun maanaam nenu organiser liggéey bi danoo xalaat ne maanaam naaf bi bàcc bi moo gën a gaaw kon nan profité ci naaf bi ndax naaf bi moo gën a metti léegi ñu ne kon nan profité ba nit ñi ba noo ñëw rek ñu mën leen a naafal ba nga xam ne ni ku ñëw rek maanaam boo fi mënee fekk mbàcc da ngay bàcc bi ñu demee ba dox ci loolu nag ba naaf ba suñu xel dal ci leen xaaj mbooloo mi lenn li di bàcc lenn li tamit di naaf waaye bu fekkoon ni ñëpp féete nañ ci naaf bi sax ñaari fan yaakaar ci lay àgg waaye nag suñu borom dogal na ci mbooloo mi muy mbooloo mu am engagement moo xam ne wax dëgg yàlla bi suñu Rijal yëkkatee kàddoom ñu soññi leen rek am nan xadar boo xam ne ak yéene joo xam ne suñ ko mënoon a def sax defaale suñu mbokki taalibe yi wax dëgg yàlla maanaam danañ ko def waaye nag jaamu pexem yàlla ak dogalam
bi nu agsee daal fexe nañ ba naaf bi yëpp ñu def ko naaf bi neen ko doon defee ci Moussa Dieng Sénégal li mu nu santoon mooy fu ngeen di defu naaf bala ngeen ko faa def na ngeen ko bay na ngeen fexe itam ba maanaam genn gooñ ba mu def ci àll bi maanaam daal loolu tamit publier nañ ko ci seen biir fexe ba am ñuy topp ci seen ginnaaw di for gooñ yi naaf bu nekkit fan koy def dañ koy bay ba mu set sellal nañ ko daal ba naaf bi yëpp àgg bi noppee tamit fekkoon na mbàcc bi moom lu ci ëpp maanaam féete woon na côté moo tax démb ci ngoon bi mbooloo mi dikkee ñoom it ay jàmbaar lool nag bi dal yi accès au lieu ñu dal ñoom tamit danoo fekk ci mbàcc mi rek ba nga xam ne jàpp naa ne tey daal balaa 10 heures li ma gëm mooy mbàcc mi moom dana àgg te bu mbàcc màggee njëriñ mën naa am xëy na fee ngoon mu mën a àgg xam naa roñ bi daal moom bu nu jàppalee ci mu gaaw rek lépp mën naa teel a sontu daal waaw waaye li ma gëm daal mooy mbàcc mi moom yaakaar naa feeg 10 heures laa ko après daal damaa xamul nag lu yàlla lay def yaakaar naa jëri bi itam mën naa am jumbul mu mën a sotti tey kon nag roñ bi moom jàpp naa moom it moo lay yàggal te xam naa mën naa bañ a yàgg daal waaw ndax mbooloom itam ku xam mbooloom suñu Moussa moom it xam ne wax dëgg yàlla ay gaynde lan waaw kon lu ñëpp songandoo daawul taxaw ndax fu mos a dem mu sutaa weesu benn bis kon jàpp naa bu ko ñëpp songandoo rek comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek ku luñ su jaaw daal mbooloom daal ñëpp jàmbaar lan waaw ku luñ su jaaw ok jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñi ngi leen di sant di leen jaajëfal ni leen ko waxe woon nag léegi rek ci ouverture bi dugg nañu ak yéen nag ci tool bi incha allahu rabbi toppal leen murit saadix yi liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir tool yi ñu taxaw ak Serigne Sam Diagne ñu bëggoon rek ay kàddu yu soññee yoo xam ne saa su nekk rek dañ koy baaxoo di ko ànd ak yéen ci jëwriñ ñi bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sëñ Naar ñoo ngi lay siyaare ak sëñ Diagne mi ngeen àndal di sant yàlla bu baax di julli ci yenante bi di sant Cheikh Moustapha mi ñu boole ci Serigne Touba di ko ñaanal ak yàgg ak wér ak yokk ak ndam lu yaatu ci liggéeyub sëñ Touba bi di wax ne xam naa kàddu yi di bari kàddu yu soññee rek la mooy fa mag ña tegoon seen tànk ba am li ñu am xëy na duñ neex a dab waaye ñu jaar ci yoon woowee rek suñ ko defee rek xëy na suñ borom dimbali ñu bu ñu leen dabuti des na leen jege ndax ki ko doon joxe jógu fi muy Cheikh Modou Moustapha tamit ngi fi Serigne Touba ma ko doon jox mag ñaat dara soppikuwu ci luñ doon wut ci moom rek am na ci Cheikh Moustapha mi ba tax na maanaam foofa lañ teg suñ tànk ndax fii ñu nekk mooy kër Serigne Souley Diagne ñi ko fi wutu woon muy Serigne Sam ak Serigne Sang na seen waay juru wow nekke woon rek ba am ngërëm ca lañ tegoon seen tànk ndax Serigne Sam bi ñu gor Touba Belel liggéey boobee ca la amee garaatu murid saadix Serigne Sang tamit liggéey na ci Daaru Xuddoos ba Serigne Mbàkke ne sang sama yitte jëpp sama sang moom ay yitteem jëpp mooy sama jëmm ji ba ki ko fi mujj a wuutu di Serigne Amdi ak Serigne Aliou ci yoon woowee la ñaw ak Serigne Modou ak Serigne Amdi mi fi wuutu Serigne Sam ba tax na li ñuy soññi suñ bopp di ko soññi ñëpp mooy ndigalul Serigne bi ne ko Serigne Moustapha Gaye daan waxee buñ nee Serigne bi nee na neel waaw te teg xel mi fële bul xalaat ndax da daan wax sëñ Sang ne ko sang mu ne ko Mbàkke mu ne ko war nañoo jàng dawal welo sëñ Sang ne ko lu ñuy jooyee dawal welo mu ne ko bu sëñ bi soxlaa ñuy dawal welo nu ñuy def kon nañ jàngi dawal welo loolu lépp ab soññe la ndigal nag sëñ bi mooy buñ la digalee nga def te bañ a jaar ci luñ lay tere ba tax na maanaam ñoo ngi sant bu baax a baax di gën a ñaanal Cheikh Moustapha lii doon asakay lii mu def ren bu déwénee mu doon asakaam ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi koy ñaanal ak yokk ak ndam ak fanu gudd ànd ak wér ñu ànd ak moom liggéey bi ba fa mu ko bëgg a eggale mu eggale ko fi darajey Serigne Touba Khadimou Rassoul barke Serigne Cheikh maamam